Wayu mala bamba ngir bagedaram inala way bamba ngir sangara feri nga wute nga keriñ serigne siyari sen serigne ñun yaanu mëna jariñ cheikh ahmed ngir jabes ba bobe yalla wara yara bamba Armanda ngir Rasulullah Bamba bagaya Rasulullah Bamba legal ya Rasulullah Nandam legal ya Rasulullah Aile pagnya pujob lo borom am nan wajal magaluk tuba bamu khe ila safar magaluk tuba ge bamu khe ila safar yalla ko boleng mustafa wa ahlul badar Nag yalla ta dodul khatir jal ya seden nagn ko maflasa amu khaya ila safar ahmadu bamba lil musaba la bamba waxi njare ma way ko man sulle jalore bay musa kam bay jahate samba jarang mor kere Yo ya dekh tama chanan ngir yalla joma sen bayre tay je ñu waxtan bamba ngir mayam ya ala ko yama sabti samin la sar li khidmat al mukhtar fi shahr safar tarikh ba moy yu nek ñatti temer ak fukki atak ñatt lem bi le wor bo ngeen dag lo tay ma dalo ya tenda ñi nela sen xoli delu seti nanu magal gorga demon gej bamba ndak sambala u benjay ahmadu bamba Samba dalde wuya jay sing bamba nan ko samba lodi joy samba gemal kharba khamun kharam ya mudastuti muna ko kholal kharba khamun kharam bulen ma feñal al bulandam la tuddu ildi bori gej bari kharam juma yang fay sirki kerok la choye yu xaju bila ki français nan sotu balay sak sajo budan walé boy fayanto mu alak len kérok di sen xaram ya ganto kérok la djé djé fer batay dotul bawan la bayanan ko bamba ya dim danan ci bamba la mu am ci bamba la mu daj way nañ len goré li djel khadim nan wajal safar geng magal gi wajal safar illahi kerok yomal khiyam bu yalla te jeufi yalla dalay terale nga dug aljanna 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 ya kam ci nala yak sa wa keur yomal khiyam fal ñu xamni lem du fok su keur